ci sanc kër gi cosaanu Ahlu Rijaal daal nga may laaj ni ma ko dégg moo la déggee sa kaddu mooy borom jëriñ ji nga xam ne mooy Mor Seck mi nga xam ne moom la dem ba turam woowu daanu ñu di ko wax rijaalullahi rijaalullahi nag defe naa tur bi bu ñu ko waxee la tax Seexul Xadim tuddee ko rajulullahi tuddee ko rijaalullahi baat bi dafa am lu mu tënk lu bari ndax day maqaama moo xam ne boo yër ci xaside yi fu bari xot li yow ma maqaamaati rijaal bila tasalsulin basir bi nijaal tudd na ko ci xaside yu bari nga daal di xam ne moom maqaama kon suñ Tuubaa di ko ñaan du lu ndaw ba yàlla suñu borom defee ba mu jot ca te suñ Tuubaa lu moo dégg mu ñaan ko ci xasidaam yi na nga xam ne jot na ca bi yàlla dogalee mu di ko jot mag ci njaareem ci tënk rek ndax jëkkante waxtu wi fekk na mu doon ko layal genn kees bi nga xamee ne mi ngi lay kees gi mu jàgg bi mu fëggee ne an ko ne foofu ci fere yi mu ne ko Mor Seck Mor Jëbu booba rijaal jibagut bi mu ñaareele ba ñetteel mu ne ko Mor Seck Mor Jëbu mu ne ko yàkkan ci fere yi mu ne ko man dong mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko Sina Jibril tànkam yaa ngoogu loolu ci Xaadim Rasuul rek lañ ko daan déggee tànk Sina Jibril yaa ngi nii ba ñu nekkoon njaareem defe woon nañ ne Jibril waxambaane la nekk biir njaareem mu ne ko dafa ma doon andil maqaamatu rijaalullahi ma bëggoon boo fi nekkee kenn wala ñaar ci fere yi ma séddale leen ko gannaaw yow dong nga fi nekk ak sa pas-pas ak sa pastéef nag jox naa la ko ràng naa la garaat bi mu commencé buub di xëpp Sëriñ Tuubaa ànd ak pas-pas bu toll ni moom ba muy jóg di ñëw dafa waxoon ne bu naree ñàkkub cër nag ki séddale woon cër yi di Xaadimu Mustafaa mooy taxaw ne giir mu roof ca loxoom la ko xaasam may mu jël waaye moom da koy ñàkkub cër nii la dikkee dajeeg xaas bi ci Sëriñ Tuubaa ak jagle gi ci Sëriñ Tuubaa muy buub di xëpp Sëriñ Tuubaa ay addiyaam tënku ci woon jàkkaarloog sëñ bi ak gis ko jëm ci sëñ bi moom li ko doyoon rek mooy am cër ni ko ñëpp amee rek ci Xaadimu Rasuul ak ngërëmam di buub di xëpp sëñ bi di jël ay addiyaam di ko fee jël guddi maqaamatu rijaal bi ci tënk rek maanaam ni mu ko dikkee garaatu rijaalullahi bi fukk la ñu àndoon ak sëriñ waxoon Sëriñ Tuubaa damaa bëgg a liggéey addiye te Mor Seck Mor Jëbu mi ànd ceeg pastifam moom mu dikk ba ci Sëriñ Tuubaa mu ne ko day rab bi mandi kër gi rëbb bi koy fetal daaneel da du ànd ak mbooloo muy coow Sëriñ Tuubaa laajaat ko mu ne ko rab bi ànd kër gi rëbb bi koy fetal daaneel ñëpp am ndawal da du ànd ak mbooloo muy coow mu ne ko ah kon de yow fukk yi nga doon taamu ñu ànd liggéey addiye te Mor Seck Mor Jëbu ànd ci Mor Seck kat gàntal na daa bëgg a bergaju boppam mu boole keek fukkam ñu dem boole Sidi Rijaal ak fukkam maam Mor Soxna Mbàkke la moom maam Mor Jaara ndax histoire bi ñëpp ko xam jërul na bu jërul laaxar te da ngeen leerlu te amul compo gu ci nekk lépp ko xam yoonu murit léegi ba loolee amee mu dem ànd ak mbooloom liggéey ci kanam sëñ Massamba Diop Sam ak Xaadimu Rasuul bi ñu dellusiwaat ngoonu dimanche rekket ñu daje fa 28 janvier 1926 bi ñu ne rekket sëñ Massamba Diop Sam bi mu nemm ko la ñee fukk ñee andi woon mu ne sëriñ bi sant ca gërëm ko lool kontaan ci addiyee jooja teg ko ne ko nemm ko lu ndongal li beroon gajju boppam sëñ Massamba Diop Sam nemm ko ne ko ah kii de andi na kembe ak li fukk ñi andi ba tegu su lëf muy bëgg a wax sëñ Mor Seck jiga si Sëriñ Tuubaa teqati benn lampe boo xam ne Cheikh Issa borom njën nekk la gan ko joxoon Cheikh Issa moom ñëpp ko xam moom ngay dégg Cheikh Moussa naa ko weddi li demal la gan Issa di mbër moo manu gan yaaram la wuti na xadam Bamba ko ñàkk ci xarnu gi nga ne li daam yi gën a tuut xel mënu koo takk di roon mbaa xelimaa ki daa yu xóot jommal na mboolem xarnu bi mu ne ko Mbàkke li ngay bind ci Rasulullah ñi koy bindaat di taalibe yi guddi lii day ànd ak leer goo xam ne du ànd ak wenn tàngoor gu ne ni fatangal Sëriñ Tuubaa muuñ sëñ Massamba Diop bi doon nemmi ko yëf yi moo ne ko ah Mbàkke kii de jëf na jëfi rijaal Sëriñ Tuubaa ne ko sikkiwut rijaalullahi tigi la loolu keroog la li ngeen di dégg ñu naan ahlu rijaal turu rijaalullahi booba keroog la turu Mor Seck bi daanu Cheikh Bamba takk ko garaatu rijaalullahi bi tabbal ko te njëlbeen nga waxoon naa la ci na mu ko tàmbalee ba mu ko joxee ba jëf ji mat na nag ba ay mbokki taalibeem di mag yi Cheikh ñi njëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa taxaw seede ko Sëriñ Tuubaa nangul ko ne ko kii mooy rijaalullahi moomee di garaat bu am doole boo xam ne ñu bari bëggoon nañ ko waaye suñu borom def na moom la ko yàlla jagleel loolu foofu la tur yàlla bi juddoo taarixu ndogu yi histoire ndogu yi fan la jógee. histoire ndogu yet bi mu amee nga xam ne moom bi mu laxasoo sëñ bi noonu di ko xëpp di ko liggéeyal dafa demoon ba mu jàgg maanaam muy jëmm joo xam ne dafa sànni fële julli ak woor na ko téere ba digle woon rek muy li ñu xam muy yoonu Baye Fall la ko ñu bari di kii ndax am na ñooñu sax bu seen umpale dana àgg ci léeg-léeg ñu naan sëñ Rijaal Mor Seck Rijaal ndax Cheikhu maam Cheikh Ibrahima Fall la xëy na bokk nga pas-pas ak yéene moo tax ci Sëriñ Tuubaa ñu ko lu bokk nuroo waaye moom bi mu ko tegee dañu ko booleeg Sëriñ Tuubaa woo ko mu ñëw ñu ne ko Mor Seck de nee nañu ma doo julli doo woor te sa baay ba Mor Jëbu Sala doonoon ko fonk fiq ak sariatu lagg jël sotor gi ak der bi te dem julli ji te woor Mor Seck doomu julli day julli ak a woor mu ne bërit ne ko ak alja ne ko dinaa ko def Mbàkke ni nga ko waxee dem bay dem mu fette su ko mu ñëw mu ne ko ana foo teg ñàkk gee julli ak ñàkk gee woor mu ne ko Mbàkke man xeetu jaamu yàlla wu nit di def ci kurus def naa ko turu yàlla wu ñuy sikar ci kurus xaxaar ak jalaal ak jamaal ak latif ak wu màgg wu ñuy sikar ci kurus da ci am ijaaba def naa ko man Mor Seck rijaalullahi bi ma ko defee nag gis naa pay ga demoon naa ba dëkke koor sans biir bi dee ba ma fàtte lekk ak naan daan takke sama bopp ak garab di tu sikar turu yàlla yi gën a màgg di dugg ci paxi njaxat yi ba fàtte dee ndax dëkke koor ak julli
pay ko dund na lool waaye am na lu ma gën a xemem Serigne Touba ne ko loola lu mu doon mu ne ko fii jant bi fenke ak fi muy sooyee juróomi waxtu yi muy salaatu subh ak salaatu shuhur ak salaatul asr ak salaatul maghrib ak salaatul isa man rijaalulaahi sii dinaa ko sama yaram bi ak ahlu rijaal bi ma àndal xam nga lu ma doy Mbàkke mu ne ko mu ne ko dem ne ca naajo di la liggéeyal di buub di la xëpp rek Serigne Touba ko wax ci làmmiñam ne ko dem leen nekkal ma ca naajo rijaal man nekk ci kër gi doon seen bindkat rijaal man Ahmadul Xadim mi képp ku may sa bindkat yàlla sama borom dana rus faj sa jàngoro te yow yaag ahlu rijaal bi man Ahmadul Xadim maay seen bindkat xanaa sa xel dal na Cheikh Rijaal na ko sama xel dal na maa ngi ñoo àndal li waral sababu ndog yi itam nag maanaam njëreem la weer wi feeñee ci mujjam Serigne Touba ne ko Baye Malick Ndiaye ko daan yéeneel ma ne gan gu sell gi ñëw na gan gu màgg gi ñëw na nañ ko waajal ci pëstéef ak ngor ak jom bi mu wëree bu xantul mubaarak noonu la ko daan wooye muy pàkk bu tedd bee di njëreem ba mu dajalee moom Baye Malick Ndiaye ñëw na ko Mbàkke ñëpp naafila nañ léegi xëy woor rek a ci des mu ne ko wëraatal fas yi ku fi desal desu xëdd bu mu tuur bu mu wetti bu mu jox mala na laajte ndonga la ñuy wax Mor Seck Rijaalullaahi ci kër ma Samba Diop Sam mu jox ko moom ak mbooloo mi ñu waruloo ma leen keroog njaareem am nañu rey gàtt am nañu rey ginaar dikk andil sëñ Rijaal mu ne na junj ngi dal bu ngeen gëstoo ci image yi da ngeen dégg xiin yi ngeen di dégg ñu naan Rijaal ak dëndam yombul demoo ndeex mooy junj yooyu di rëkkam gajal dem googu mu ne fëgg leen gaajo gi gaajo ab galan la ci biir bu ngeen kii da ngeen ko gis ñu fëgg gaajo gi mu ne ba yor góor dëgër ba xam ku ñëw laaj lu ma taxam déet ñu ne ko lu waral loolu mu ne da ngeen a war a xam ne fii ne fii ci njaareem tey rabbu samaawaati wal ardi mi ngi fi borom ndoom ma tànk guy takk ndoom ak tànk ci nguur gu yàlla gi yaa ngi fii ci njaareem kon bu ma suñ Bamba defalee lii ci weeru koor ñu xëy bésub koor mu yénne ma ay xéwal ma war koo xéwaloo ci bis bu njëkk bi kon danaa toog xaar ba xam ab diir ku ñëw laaj si mu la tax ñu dem ba yor gër dëgër kenn ñëwul laaj la ko tax mu ne wéer leen junjung yi muy ndënd yi te lekk ñam yi Cheikh Bamba fay na bor bi lii fa ma ko diggaaleeg moom du fii la sunu ñàkk julli ak sunu ñàkk woor ci ndigal suñu tuwi mu ne ko nag boo ma noppee gis man Xaadimu Rasuul togg di indi sama kër di jox sama njaboot doy na lab sëriñ ba mu ko noppee gis noonu la ko defee ay jëfam tàmbalee ko ci Cheikh Moussa Karim bi mu ñëwee fekk sëñ bi wàcc bi liggéey mu Cheikh Moussa andi ko ci jumaa ji moom jàmbaar ju mag ju tedd jo sëriñam boobu nga xam ne moo indi raay bi moo fi def jumaa ji moo indi sëñ Bamba ci biir koo koy waaji mu laxasu di ko buub loo ko sëñ Tuubaa waxoon di buub di ko xëpp di togg di ko xëpp mu war a taxawal jumaa ji nag mel ne am nañu ci dugal ay yëf yi biir Cheikh Rijaal ne tegg ndab loolee dénk ko benn taalibeem bu ñuy wax Baye Ablaye Dieng Baye Ablaye Dieng dénk ko taalibeem bu ñuy wax Abdou Jamil Ñing mu di ko togg ajjuma ndabul ajjuma bu mu jàgg mu di ko def ajjuma ak altine daa ci boole suppeereb ginaar di ko yët sëñ bi noonu ko sëñ bi digal woon waaye nag dem laxasu nag futtiku di bay ay tooli àllarba ak ay tooli gerte ak ay tooli dugub di xëpp Cheikh Moustapha ngir jumaa ji taxaw loola mooy sababu su dëkkam bi ngay dégg ñu naa ko Gerle ca ginnaaw Taïf Mbacké biñu sancee Taïf 39 40 ñu sanc Gerle muy buub di xëpp Cheikh Moustapha al Karim rek di buub di xëpp Cheikh Moustapha al Karim bi jumaa ji taxawee raay bi àgg yoonu murid bi tasaaroo fépp Bamba ji di fa riir ñu naa jërëjëf Serigne Touba amul morom kon nag Cheikh Amdi Seck Rijaal doomam yooyu ak Serigne Cheikh Fatim ma ko jiitu ak ñim fa wutu ginnaaw Serigne Cheikh Diop ba ci Serigne Cheikh Fental mii fi nekk di xalifa Serigne Rijaal yàlla na fi yàgg te wér ñooñu ñëpp laxasu taxawaat ci ndogu yooyu jëlaat ndigal loolu lu leen Serigne Bamba digaloon seen wajur wa Cheikh Rijaal di ko doxal ba ci yi nga xam ne tey mooy suñu jëwriñ di Rijaalullaahi gëm Bamba mii di taaw Cheikh Amdi Seck Rijaal bi yàlla na fi yàgg te wér ak rakkam yu baax yi ñu ànd ak ñoom di jëfaat jëf joojee di ko joyaliwaat di ko yóbbu nañ ko digal woon mu amoon ndigal itam bi Cheikh Moustapha demee ci sëñ Cheikh Mbacke di ko yóbbu ci soxna Khady Fatma mi nga dégg mu wàccu liggéey yàlla na yàlla dolli leeram te taasuñu ci barkeem bi soxna Khady làqoo mu dem ci sëñ Moustapha Ndiagne moom sëñ Mbacke soxna loo moom Cheikh Rijaal di ko fa laajaat ndigal li pa xam nu mu ni demee mu ne ko dee leen ko indi fii ci kër gi bis bu njëkk bi gis ngeen ni mu demee ñëpp ko gis image yi tasaaroo na ñu fëgg junjungi sëñ Rijaal yooyee woon ca njaareem taarix delloo si waat boppam ñu rëkk junjungi fu ñu jëm ca Cheikh Moustapha te comme ko boole noon Cheikh Moustapha ñun Cheikh Rijaal moo ñu ko tàgg moom la sëñ Moudou Moustapha toogoon ci sancub sëñ Mbàkke soxna Lo ba bu nga yow dégg ñu naan pale toog ba mu jàgg mu ne ko Rijaal dégg naa da ngay xor-xoral ma bëgg nga xoolal ma pàkk bi ba xam looy gis sëñ Rijaal toog jër ne ko maa ngay seen ba ca njañ Xadija mooy Moustapha mi fi nekk yàlla na fi yàgg te wér keroog bi ñu rëkkee junjung gi ba dem di àgg ci sëñ bi yaakaaroon na nekkul ci kër gi bi ñu fëggee junjung bi ba mu dégg yëngub Rijaal ak dëndam ak sikar si di jib tur yàlla wi di jib la mu ko digale woon muy indi ndog yi mu nekkati mi ngi ci kaw ñu ne Rijaal kaay wu sëñ Moustapha Ndiagne mu ne mi ngi fi ñu ne waaw mu daal di yéeg ci kaw siyaare ko la mu ko wax Rijaal ñëw ngeen andi ngeen ndog fekk nu fi yàlla na ngeen ko yàgg indi te yàgg nu fee fekk ak ñun ñëpp
gis nañ ndogu yu bëri daanaka am ñi àjjuma la ñuy def ñi dañuy def par bis bu nekk yéen nan ngeen di def ak ñaata bool ngeen. nun maanaam lim bi daanaka takkuwul ci jën koo xam maanaam li am solo daal bu weer bu ñëwee taafeer ba bañ naan taafeeraat bët bu sani togg yóbbu luy xewal nag lu ñuy jëfandikoo jëm ci pot ak bool ak lu ñuy jëfandikoo ku war soxla ko danañ ko yóbbaaleel sëriñ bi daanaka lim bi sax dañuy koy bañ ndax suñuy kilifa dañuy wax ne daanaka lim bi amul solo li am solo mooy suñu Bamba mën ko yët xam na ko gannaaw yàlla xam na ko yonent bi xam na ko Sëriñ Tuubaa min ko yët xam na ko daanaka rek ku xool di nga gis ndax yéen a ngeeg image yi filmé ngeen dem bi defe naa ak dikk bi ak ñaan gi noonu rek lay demee te xewal nag boo koy jël di ko yët sa kilifa itam nag dañ di bëgg di ko wane nag nangam noonu suñu doxin bokkul ak noonu waaw saayirel ko dañ koy fax bëgg a baatine xaw koo nëbb daal loolu lañ ciy jublu rek waaye xam naa daal xewal bu mu ñangeen wala faa leen di soxla moom danañ ko yóbbul Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed bu ko defee danañ ca kontaan mu joxe ndigal ci rakkam yi ak jëwriñam yi texe ay jëwriñ ci biir kër gi ñoom itam ñu séddale ko fa ñu war a dem mu ñaanal leen ñu dikk noonu lañ koy jàppoo bu weer wi tere woon te joxuñu ndigal itam dañuy continuer nag rek ñun moom ndigal rek la ñuy wéyee kër gi daal seen baat seen roo mooy ndigal loolee seen i bàyyi doon dunde nag ba wàcc bu liggéey feggoo jekk seen kilifa yu baax yooyu ñoom ñii fi nekk yàlla nañ fi yàgg te wér ndigal loola la ñuy wéyal di ñu ko jox ñu koy defee noonu ñu koy defee noo ngi tub ci kàddu yi nag loolu noonu budget bu rëy la parce que 30 jours fanweeri fan chaque jour ngay yóbbu ndog loolu xaalis la bu takkoo takku ci gis-gis xam naa taalibe sax loolu du ko yéem waaye koppar yooyu fan lay jógee koppar yooyu de ki nga xam ne si ne ba muy liggéey kenn ku neen ci wetam naan amin amul ci lay jógee muy xaadimi sayyidil awwalina wal axirina ki nga xam ne nee na wa kullu man xadamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara yàlla képp koo xam ne dafa maa liggéeyal na nga ko musal ba noppi te bu ñu yamal ci musal ko na nga ko jégal ay bàkkaar wa kullu man xadamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara daal di cay teg ne wa kullu man ahabani aw maala képp koo xam ne sopp nga ma wala mu jëm si ci man Xaadimu Rasuul ilee far suqu xanaa far suqu dañuy dégg arab moom li may alawe ji gàtt mooy wërsëgal ko hudan aw maala defal ko jub ak xaalis bu bari kon Sëñ Tuubaa moo liggéey xaalis boobu yëfam lañ ko yetaat ndax lépp mooma kenn fekku ci daal di ñaan ba ne wa kullu man satamani aw laama képp koo xam ne da nga maa ŋàññi mën Sëriñ Tuubaa sax wax ma lu ñaaw fa hëb lahoo tawbata yàlla na nga ko jégal ko koy Sëriñ Tuubaa lëf yi xéwalam la moom moo ko joxe ndigal ñu di ko yóbbu wa kullu man asa asannahu biya ku ñaawal njortam ci man Xaadimu Rasuul fal yaqallib qalbahu ya rabbi yàlla na nga wërsëgi na nga wëlbati xolam boobee mu jublu mu man Xaadimu Rasuul xéwal googee nag la ñuy jël laaj ci taalibe yi ay addiya kenn ku ne xam nga la war ci yëf yi ak yëngu bi nga jox sëñ Rijaal mu dem joxal la sëñ Bamba te Sëriñ Tuubaa kat la ma waxoon Cheikh Moustapha xam naa ne dafa xaj waaye xam ngeen ci addiya niñ ko baaxoo ba gaañi nuyób murit sax la ñuy wax léegi ndax Cheikh Rafal noonu doom nuyoom tooba la boo roqeeb tooba nag bàq tooy boo ca defutub semb ab sëpp mbaab kemb mbaab gerte bu bàq ba jógee ñax ma jóg dara du fa sax moo tax doo gis benn Baay Faal wala benn Rijaal di nuyu benn kilifa di ko jox loxoy neen di ko sabax bu yor lu mu ko jox addiya day tukk ci kanamam laa jaartew santam waaye du sabañ ba àgg na ko sabañ loxoy neen ndax Cheikh Rafal noonu doom nuyoom tooba la te am tooba boo ko wàqee dafoo ca sëb dafoo ca gerte dafoo ca dara bu saxee dara du fa sax muy addiya yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko wërsëgal taalibe yi te addiya ba di yëkkati darajey murit di yëkkati maqaamam addiya di war a di tax da nga dugg àjjana te kenn du isaab addiya di tax boo séenee siraat ëllëg ñu gàcc ko ci ko kambu jahannama moo gën a sew ak cunkóor moo gën a ratax laala moo gën a ñaw lañ set moo gën a baji jaan te ku dara dem àjjana da nga ko jéggi te ci kambu jahannama la nekk te kon ni war koo xeen addiya dana jàpp ndal nga xool seen addiya siraat ci sa kanam war koo jéggi geesu seen ko ci sa ginnaaw fekk Cheikh Bamba jéggal na la fa ngir dara ji liggéey bi nga koy liggéey ak addiya ja ndax moo ko ñaan ne ilaahi xinni yawmal jawa maa aqaafuhu wala jaxal mururan ajilan sàmmakal barxi mu ne ko Moustapha addiya yool bi ci nekk bu ñu ko doon bind jël garab yi def koy xalima jël géej yi soos koy daa di rëdd di wax njariñu addiya ba daayi fer géej xalima yi damm lu tax ñu wax njariñu addiya ne ko benn laale ci mën a baaxee mooy benn dërëm addiya bu ngeen joxee fukki junni yiw ak ñaar lañ koy lim ne ko loolaay li ci gën a tuut waaye la ci ëpp nag yàlla suñu borom mi moom rek moo ko xam ak rasulullah ak Xaadimu Rasuul mi ñu koy liggéeyal kon foofu tax daanaka xam ngi moom ñu bàyyi ko ci loxo Sëriñ Tuubaa couleur yi bëri na façon couleur bu ne nga gis yéen jaune noir lan moo ko waral jaune noir bii waajuram Cheikh Amdi Seck Rijaal moo toogoon fii ubbi fi école jàng Xaadimu Rasuul ak di ko jàngale école boobee ca la doon dem ba bi mu tàggoo liggéeyam mat mu war a dem dallu ji aljanna ca waajuram wa Sëriñ Rijaal Seck keroog ba muy waaj a dem ci jotaayam am na son yeeg lépp a ngi fi def na koy image def nañ koy photo ndax wax day turngom seere sa ca la daan waxee nag yéen góor ñi yàlla na ngeen di rijaal jigéen ñi yàlla na ngeen di rijaal ndax maqaamatu rijaalullaahi bi rek am solo daal di wax ne ci laay bëgg nit ci laay bañ nit booba nag ay ndaw lañ ay tutànk lañ yi muy wax sax ñun wax ji daxoon nañoo dépassé ndax àggaguñ ca xamuñu nu muy demee waaye nag ñaanam ko nangu na ndax ñoom nit yàlla lañ yoo xam ne lu ñu wax Sëñ Bamba fekk leen ci ndax ngërëmam rek la ñuy doxee loolee bañ koy demee ab diir mu wàcc liggéey ñu ñaanal ko Sidi Rijaal mii fi nekk ci biir di Cheikh Rijaal Seck gëm Bamba daal di xotti son noir bii nga gis xotet nii ma ko sole nii nga gis ko ci tissu bi moom la daal di xotti sol ci benn mbubb ñëw màggalam gi njëkk a defee fii mu génn ak moom doo nga ko sol ci baas bi daal di leen wax ne tissu bii
xam ngeen luy cosaan li ñu naan mu ne dama bëgg ku bokk ci rijaal ji am ko te ku leen ko njëkk a am ku ne rawe na la jéego boo ko dul dafeti tuuti bi itam boo ko defee ne zone noire la ci français xam naa ne yéen ñi jàng français yaa ma gën a xam ndax ay rijaal ngay waxal xam naa ne demul noonu waaye zone noire jooju ngi français di wax man gisewuma zone noire bi mooy sonn moo nu war guddi ak bëccëg yët sëñ Bamba kon bii tani lañ jël ba koo seen mu sol ko di góor nee ko rijaal bu dee jigéen nee ko di rijaal kon maqaamatu rijaalullaahi ba seen wajuru Cheikh Amdi Seck rijaal doon jaar yàlla dagal na ko ci loxoy bàyyi Cheikh Rijaal Seck gëm Bamba yàlla defal ko ci zone noire bi moom ngay gis ñu koy sol muy couleur zone noire bi nga xam ne loo gis rek zone noire lañ ko taxawee boo gisee miir yeeg laa ilaaha illallaah rijaalullaahi yaa gëm Bamba boobu nga xam ne mooy bàkku kër gi mooy yëngal kër gi mooy rythme kër gi ndax mooy hymne national kër gi te mooy laa ilaaha illallaah ngeen ji luy bàyyi ko ci làmmiñ rijaalullaahi mu ne yaa gëm Bamba gëmam googee moo ko may rijaalullaahi moo nu may lii ñu sol toog fii nag di déglu ndigalu sëñ bi wax day tungoom seeta rijaalullaahi mooy xalifa ab Seex Amdi Seck rijaalullaahi kon di nga xam ne doom ak baay jigéena ngir gaynde du jur bukki misaal ma feeñ na léegi bu ngeen di yóbbu ji ndogu yi yéen ma taseeg yéen sama fit bi day xaw a dem parce que ñi ci kanam góor yàlla ci kanam di dóoroog affaire yooyu ñooñu lan moo leen di jàpp instant wu aal ji la wala lan la waaw li leen di aalu mooy yëg-yëg la gis nga daanub jël am na ci yoonu murit ndax daanub jël mënut a weesu Sëriñ Tuubaa mi doon tagg xasiid yi doon ko tagg ci rasulullaahi njëkk daanub jël xasiid ak muxaddamatul amdah bi ko Sëriñ Tuubaa ne capp wa innaka la ala xuluqin asim di ko tagg wasixtu bi rabbil arsi sul judi wal afi ma al Mustafa wallahu li muxdin safi rasulullahi def na cëpp jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa loo bind jox ma jël jox jibril jox suñu borom bi mu àggee ci bay wax naa ayaa xaadimal muxtaari laa tan sa sahbahu fa man yansahum fal mathum muqataw yow mi tagg rasulullahi ci bind ak way ak jëf saa yoo fàttee saaba yi àndoon ak seen i doom ak seen i alal di tur seen deret soo woy damm na mel ni kon Sëriñ Tuubaa boppam lay waxal mu jël xarimaam ne Abu Bakrin Siddiqu su sidqi wal wafa rafiqu nabiyal Mustafa xaara an bahu sina Omar def na cëpp jàpp ci mbiccul kaala Seexul Xaddim ne ko tudd ma ni nga tudd Aboubacar bi nga ko tuddee gis naa mu dolli ko grade boo xam ne ci boromam tudd gi nga ko tudd yow Xaadimu Rasuul moo tax kenn du bàyyi Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Sayyidil Awwalin wa Axirin tudd gi nga ko tudd ci xasida gi moo tax mu dolli ko ci boromam tudd ma mu ne Abu Hafsinil Faruxu sarwaahu naadirun bi tasa diinul Mustafa isusa sio sina Ousmane ne cëpp mu ne afi sax bi man daahaam nafaana salhaya lahu nuuru suma nuuru ni manu bayu sina Ali Aydara ne cëpp mu ne Abu Sibtayil Muxtaari wa hum nu ammihi aliyun ala fextira ni amal mu jaraw saaba yi daj ndax yóbbaale nañ ñi ci des ñëpp mu ne asahaba rasulullah du yéene saaba yi rasulullah yi ñu ne waaw mu ne inni xadimu man maa ki koy liggéeyal muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u kon daanub jële ngoog ci xasida googu la ko rasulullah waxee na ko yow Sëriñ Tuubaa sa jëmm jéem a gën a sama jëmm xanaa daanub jële ngoog Sëriñ Tuubaa mi bindoon xasida yi da daan dégg ñu koy tagg mu jàgg mu dugg ci biir di jël bitéeli likki sikki yi di leen xëpp di jël bitéeli miski yi di leen xëpp mujj muy ba tarti ko ci xeer yi ñu doon tabaxee jumaay njaareem ji naa ana ko wax ji wax ana ko wax ji wax Masamba ana ko wax ji wax ñu ne ko Mbàkke yaa ko wax di daaj xasida yi mun naa leen ana ko daaj lii ak fu ngeen dégg yi daaj ñu ne ko dañoo déggoon ko baax ci kees yi Buqatul Mubaarak mu di ko daaj moom lañ ci jublu mu ne leen moo ne ku baax kooku doon ko daaj ci kees yi Buqatul Mubaarak yi day mi ngi ko dégg ci malaayika yi ñu koy way moom ngay dégg ci tarjumaane xasida ju ci ne mu naan wajal haami ma tataqanna bihal hurul aynu ñamu àjjana la muy xasidaam yooyu nga xam ne ci la waxee ne ci la ko yàlla taxañale yoonu gaañu baax ñi tawaytu tariqal qawmi waxtam tidaihi walay qad qadal hajati bi rawdi wal basti tagg yi ma doon tagg rasulullah ci bind ak way ak julli ak salaat ak sëlmal ci sama xasida yi ci lañ ma lemele yoonu gaa yu baax yi waroon a dox téeméeri at man Xaadimu Rasuul ci fraction seconde mën naa ko ci ne cëpp ci kanam yàlla sama borom ba ku jëm ci suñu borom ak yoon woo mën a aar rek wér woo mën a xëcc Cheikh Bamba nee na boo ñëwee ci kanam yàlla suñu borom fa nga may fekk ñu ne ko bindal mu ne yajiduni inda malikil muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir kooku ay sëriñu Cheikh Rijaal bi nga xam ne moo ñu jox ndigal lii ñuy wéyee lii fas yéene cee ndey ci lañ jógee dóoru bi nag aal bi li ñu def ba duñ daaru mooy sëñ Bamba lii gaa yi wut di plaisir ak foo ko mën a wute muy bànneex addina gii nu nekk ak àllaaxira gën jëm da ngaa ñamut sëñ Tuubaa boo ñamee sëñ Tuubaa di nga xam ne loo doon ñam lu neex sëñ Tuubaa ko dàq moo tax Cheikh Bamba Cheikh Ibra Fall Babul Muriid mi nga xam ne ku ne jëlee sëñ Tuubaa war na jaraw lakk Cheikh Fall ndax sëñ Fall daan wax ne nan sant ki feeñal naat bi ba ku ne am ndawal kat ndax nangul baax waaye du yàq sa baax dara sëñ Tuubaa mag ñi ko daroon kenn ku ne lam la duyal jërut bañ a wax nan ko wax sëñ Tuubaa ko tibbaate séddi leen kenn ku ne moo dugg ci sa biir woo ko la ko neex ci roo kon lépp Xaadimu Rasuul la ca faal jaag la ca sekk jaag la ca jaañ jaag jeng jaag faal mbeng jaayam lépp sëñ Bamba ko tibbaate ay cër woo fa ruu yooyu ñu fay yëngu waaye li ñu yëg bay dóoru nag neexutu expliqué nit ndax yëg-yëg tey bu ma maccoon becc ku suukar ne la suukar daa weex
daa carré fépp ya daa sew du tax nga mën a xam ne suukar saf na xam nga nooy xamee ne suukar saf na sëpp ci kaas yëngal rek jox la kaasu café Touba nga naan bu boobaa di nga xam ne suukar di saf loolu laa la mën a expliquer suukar waaye li ñuy yëg daal loolu loo xam ne dégg naa borom xam-xam bu baax muy Serigne Sam Mbaye mu wax ne wala yu kaamil moo ko waroon a daanu ñi ñuy daan di mbëkk di yooxu di dóor jël kur gu rëy gi peese kilo yu bari di ko dóor ci sa digg ginnaaw mbaa nga jël bopp béton ak fer nga dëkk ko ca Xaadimu Seydil Awwalin rek lañ koy defal loolee nuy yëg nag ku ko yëgut boo ko defee gaañu mbaa deret génn mbaa nga dem hôpital loola moo di jël ci yoonu murit dog ndof nag sant sëriñ bi la ñi di ko doxee loolee nu yëg boy daanu nag yàlla nañu ko yëg waaye nag jël daa bari ay façon kii day mbëkk yooxu jooy ay rongoñam génn mag lu ko jooyloo dëgg la ci moom kii jël kur dóor ko ci digg ginnaawam loolu la man kay dem daanu dem ca marché ba yelwaan andi sëñ bi jox ko addi ànd ak i jooyam kee lam bu poosam joxe toogaat kee fa timbu bam joxe Sëriñ Tuubaa lañ koy defal yëg-yëg la boo xam ne kenn mënu ko expliquer maanaam yëg Sëriñ Tuubaa lay doon rek di ko dund ci sa xol ak sa dënn la ngay yëg nag ba jóg jooy mbaa nga futti sa alal ak jur joxe ak ñàkk joxe moom Xaadimu Seydil Awwalin lañ koy defar loolu day lu neexut expliquer kenn waaye nga xam ne yëg-yëg la bu ñuy yëg daal leer gu ñuy bànneexoo ci Sëriñ Tuubaa goo xam ne lañ koy def buñu paree buñu sangoo ñoo yow a yem te ku leen ca toppandoo nag dugg ndox mooy Sëriñ Tuubaa. jërëjëf. waaw di sant di soññee bu baax it di xam ni comme li nga wax léegi rek dafa am yooyu des ko xayma ñun ni ñu tàmbali liggéey sëñ bi du li ñu kii dañ koy natt di ko xayma di génne bit say yooyu ndax ci ni ñuy jàngale dañuy jàngal booy liggéeyal booy jëf ci lu mel ni sëñ bi rek loo weesu rek fàtte ko bu fekkente ne yaa ngi xayma naa def naa lii daaw def naa lii loolu mun na indi yu bare bare kon sëñ bi mbiram amul tànk ginnaaw noonu la ñuy soññee suñu bopp di soññ njaboot gi fu ñu mën a nekk ndax jëf ji bu ngeen gisee ni mu demee ndax fan yi yéen a ngi fi ñëw da ngeen xam ni ñii teew ak ñii ci biti ñoo ko seq njaboot gi moom nekkul ni ci biir Touba rek lañ nekk ñu ngi ci biir Touba ak ci biir réew mi ak ci bitim réew Afrique Europe fu nekk bu yu mel ni xewee kenn ku nekk am nga taxawaay bala la sëñ bi sax soññu la lay ca war ci sab siyaar bu fekkoon sëñ bi lay soññ leen wutal nangam da nga seetlu ëpp loola nga def ko kon nag ñu ngi nuyu njaboot googu yëpp di ñu seetaan di leen di soññ itam ci liggéey bi di leen wax ni itam lépp luñ ci def daal sëriñ bi gis na ko doole liggéeyal sëriñ bi itam nga xam ne sëriñ bi boo ko lebalee ker mu fay la naaj ci loolu lañ leen di ñaanal maanaam sëriñ bi defal leen waaw boo ko lebalee ker mu jox la guddi waaw fu la neex xanaa kon ci loolu la ñuy sukkandiku di leen di ñaan suñu borom defal leen itam maqaamatu rijaal boobu sëriñ Touba di wax comme ñoom rijaal ci la ñuy naan ñu defal ñu maqaamatu rijaal ñu ngi sant daal bu baax di leen gërëm di leen soññit ci programme yi ñu jëm yëpp waaw di leen sant ci li weesu woon bu baax a baax